ngi si rek di waajal. la sekk. waaw yàlla defal ndam sedd bi. nan nga gisee Gris Bordeaux. waaw mooy waaj ak ay mbokam. waaw loolu mooy neexal laa sax. ñu koy ñaan mu waaj bu baax. ñëw bis bi def jom fula yàlla may ñu ndam kon lañu gars yi xamal woon. bu bëri nee nañu ah Gris Bordeaux mu ngi leen di nelawal di leen jaay ci kaw mag. non loolu mënu si am xale buy entraîné foofu la am nelawal mënu si am liggéeyam la. sa liggéey bi bu nelawal la si yomb la. chaque jour mu ngi si làmb musuñ jógee si làmb toog 4 ans toog 3 ans teewul mu ngi si làmb xëy na day pare muy yàqu rek sëgg rek la demagul waaye chaque jour mu ngi si préparation donc sëgg dañuy xam mooy préparation. mais yow gëm nga ne combat risque ngeen di bëre. non ay risque lamb lépp risque la lamb commencement ba fin lépp risque la waaw mais li si ëpp solo mooy boo ñëwee jom fu la fayda rek moo si am solo. moom fan la ko combat bi toll à Ama Baldé. waaw toll na ko fu ko lamb yëpp di toll comme ni muy bëree ModLo nii fu ko toll fa la ko toll rek. waaw yàlla na yàlla defal jàmm bëre kat ModLo. voilà wallaahi ndax fa lañ jëm. dëgg la.